dañ doon waxtaan si li nga xamante ne moo di viol yi xale yu ndaw yu ñuy violé ñu bëggoon wax rek nga sànni si quelques kàddu. ñu ngi koy naqarlu dangaa fekk nii ma naqaru léegi maag sama waa kër ba pare metti na instant bi ñun sonn nañu wax dëgg yàlla ñun ñu jur ay doom ñun sonn nañu torop ak fi réew mi toll nii wóor na yàlla lu ngeen ñu ci mën a jàppale ngeen dimbali ñu ci ñun ñu jabar fi ne nii sonn nañu de xamatuñu fu ñu koy jooyee ak fu ñu koy waxee ci àdduna waaw dimbali leen ñu ci metti na naqari na suñu xol yi képp ku jur doom rek mbaa nga am raq rek sa xol naqari na torop barke Serigne Touba Mbacke ñun na xamuñu fu ñu koy jooyee ci àdduna teg nañ lépp seen loxo yéen journalistes yi lu ngeen ñu mën a jàppalee ngeen jàppale ñu waaw metti na torop nag na dëkk bi naqari na xale bu am 5 ans nga violé ko gis nga xale bi ku nekk teg nga ci bëtam sa bët àdduna bi ñëpp teg nañ ci seen bët metti na torop li nag war nañ cee wax viol yi ci dëkk bi muy ray beeg tëddi xale yi yëpp metti na ci xol war nañ cee wax nag lu bopp nag day tuur te Sénégal nag mu ngi bëgg a metti nag fi mu ne ak fi réew mi toll nii metti na waaw kay wasalaam. pour yow yan daan lañ leen war a teg ñuy violé xale yi yan daan lañ leen war a teg pour loolu dakk fi benn yoon. man de man mi jur doom man dama am doom bu jigéen man sama doom man ku ko violé ku nekk boo ko fekkee dama lay rayaat man ray laa wax man attoo ma sax police attoo ma loolu de barki Serigne Touba gëwuma loolu police ñu tëj la ñaari fan ñu génne la sama avenir doom yàqu man gëwuma loolu ku violé sama doom bu ma ko fekkee dama lay ray barki Serigne Fallou Mbacke dama lay topp ba jusqu'à vous bu ñu la tëjee ñaari fan génne la maa ngi la topp du ma la bàyyi man loolu laay atte man ray laa la atte ki ray sax garaaw mais ki tëdd xale bu am 5 ans kooku dañ ko war a ray kooku loolu mooy atteem ray lañ ko war a def rayaat ci sens waaw na ñëpp génn rek ñu wax ku nekk wasulu ak wax li nga xam man de loolu laa ci xam instant bi ku nekk na nga wasulu ak wax li nga xam parce que fi réew mi toll nii nag dara neexul ci xolu yaay yi metti na torop wax dëgg yàlla. pour surveillance xale yi. waaw man de maa ngi def li ma man am naa doom de mais maa ngi def lu ma man wax dëgg yàlla maa ngi xool sama doom maa ngi koy surveiller bu demee ñëw sax naa ko ni kan moo la laal wala jaad na kenn doyewu ko kenn bëgg loolu nañ arrêté loolu téeméer sa boo ko amee fii di dem ci obel si nga am li nga bëgg nañ bàyyi xale yi tout tànk yi dafa ñaaw. viol yi moom yaakaar naa ni bëri na trop suñu réew mi surtout en Sénégal sax dangay gis ko magum jëm boo xamante ne day gis xale bu ndaw ñu ko violé pour man nit ku conscience ku tranquille loolu waru ko mën a def parce que nit ku nekk boo xalaatee ne yow di nga jur doom sa doom doo ko def loolu kon boo defee loolu doomu jàmbur rek pour man yow doo nit quoi loolu laa ko jàppee pour man nag comme ni nga waxee ni ko état bi da see war a mën a taxaw bu baax a baax loolu parce que da dul yoon xale bu ndaw boo xamante ne yow lay wën ni kii xam nga xale la nga violé ko loolu état bi da see war a taxaw bu baax waaw. waaw yow lan nga xalaat ni état su ko defee état war na ko def pour punir ñi nga xamante ne pour mu doon seen punition ñi koy def. waaw pour man à vie ku ko def moom lañ la war a tëj à vie parce que du yëfu nit lu dul yëfu nit nag faaw nga jël ay règles yoo xamante ne dañ koy tëj nit à vie bañ képp ko xamante ne bu déggee ni à vie lañ tëj nit dootu ko defati. looy wax na ko looy appel mooy appel parents yi loo leen di wax. waaw appel parents yi xam nga ñu gën a conseillé waat xale yi xam nga mooy loolu gën a tax soññiwaat seen doom yi waaw daal loolu laa gis quoi mais pour man daal nit ñi tamit war nañ mën a tamit nekk nit vraiment parce que nag yaakaar naa ni nit moom nit la nga mën a doon mën a wees lu dul nit mais yaakaar naa boo gisee xale bu ndaw yow nga doon magum jëmm wala nga doon paa naan xeeboo lenn man pour man doonatoo nit waaw. yaakaar ni daal ñuy def loolu ànduñu ak suñu seen sago. non loolu ku ko def soxna yow xam ne àndatoo sa sago vraiment viol moom ku ko def pour man àndatoo sa sago pour man doo sax nit laay wax viol. ñu lay jaajëfal bu baax. loolu ñun ñëpp la naqadi parce que ñaawteef la lu bon la lu ñu nekk ci àdduna di ko def loo xam ne rafetul jekkul ñun ñi yaay yëpp dañuy tiit ñun yaay yëpp tiit nañu. parce que lii dañ cee war a wax état bi war na cee wax àdduna bi war na see wax Sénégal gi yëpp war nañoo taxaw wax si parce que li ñuy def nii si xale yi nii yow mi yaay sax boo tuddee doo nelaw dangay dox si mbedd mi di gis loo xam ne doo xam sax noo ko mën tuddee parce que léegi nit ñi ay mala lañ parce que léegi ñu demee ba ñaawteef ñuy def ñaawteef yoo xam ne mala yi ñoo ko doon def nit ñi di ko def nga xam ne àdduna tas na man de maa ngi ñaan képp ku ko def nan la tëj sa giiru dund bu la kenn bàyyi parce que lii ñaawteef la loolu ñu ngi koy ñaawtu lu ngeen mën si dimbali nan ñu si dimbali parce que ñun yaay yi kenn nelawatul waaw ñun loolu rek la ñu ñaan ñu dimbali si rek état bi nañ ñu dimbali si ñuy def ñaawteef yi waaw loolu daal la am lu ma see wax. en tant que yaay looy wax yeneen yaay yi. ñu góorgóorlu ñu sàmm suñuy doom parce que góor sax léegi dañ ko war a sàmm waxtu maag jigéen parce que yow ñun ñuy yaay ñun ñoo war nag léegi jël suñu matuwaay suñuy doom say doom fu mu nekk
ba yenn waxtu yi demal nga xool sa doom bu tëdd jotee woowal sa doom nga tëral sa wet boo yeewoo na jàngi soo wàccee del contrôler sa waaye am na jaboot yoo xam ne nag dañoo tëxit lu bare mi ngi ñuy dal tëxit moo ñu ko def wàcc sa doom ci mbedd mi muy taxawaalu xamoo si lu mu nekk xamoo lu muy dox xamoo lu muy wax nga ne fàng sa biir kër bu dee bëccëg yaa ngay attaaye lijjanti woo say doom bu dee guddi yaa ngi sa kaw lal tëdd lijjanti woo say doom yàlla sa doom heure bu ñëwee baax na sa doom heure bu génnee baax na ñaaw na yaay yi nag ñoom ñoo war a jóg nag léegi ñun ñoo war a jóg ak bàyyi ñu takku parce que daal ñu ngi ñuy def loo xam ne daal képp kuy yaay ku mu dala ñun ñëpp la naqari ñun ñëpp la jëf bis bu la duñuy gis jëf boo xam da ngay jooy démb la ñu ngi koy seetaan si portable fii ñu ko seetaan fii ñëpp jooy kon nga xam ne loolu ñaaw na ñun ñu dimbali ngir yàlla war a suli ñu jàppal ñu ngir yàlla war a suli ñu jàppal ñu si xale ñu sàmmal ñu may ñu doole ba képp ku fi def ñaawte fi ñu teg la si yoon. viol dama gis viol moom du lu nga xam ne lu baax la et dañ ko waroon sax comme c'est tabou. parce que di ko wax nii kaneen di ko dégg sax moom baaxul daal te yàq avenir xale bi la donc viol moom dañ ko waroon di bañ di def noonu daal que ku violé xale war nañ la sanctionner yow ban sanction nga xalaat ni suñ ko defoon loolu dina fi dañ. non xam nga loo gis am na ñu nga xam ne ñoo ci ceytu di ci liggéey ñooñu moom buñ ko bàyyee ak ñooñu dinañ ci mun a am ay xalaat. léegi ñuy def loolu yow nga yaakaar ne ànd nañ seen saga wala parce que xale bu am ñeenti at nga violé ko tamit. non xam nga man góor laa aussi. parce que nit bi dina toll ci yenn situation yi nga xam ni du ko neex mais mënu koo bañ comme par exemple ñooñu di violer parce que gis naa ñu nga xam ne aussi seen jikko daal rafetul te bu ñu gisee jigéen dootuñu ànd ak seen sago donc ñuy violer ci man xam naa ne daal du lu ñu tey léegi benn appel ngay lancer parents yi. waaw ku am sa doom na nga ko éduquer nga yar ko ku nga xam ni dafa bëgg a seq ak yow nga yóbbu ko ba sa kër famille sa papa sa yaay nga ni kii kat daf ma gis bëgg ma sopp ma léegi man daal li doon sama sago mu ñëw waxtaan ak yéen li ngeen ci xam ngeen wax ko. viol bi moom bari na donc ñun ñëpp nañ koy ñaawloo d'abord donc man li sama xalaat rek état bi jël si mesure am bu baax a baax donc bu ci njëkk mooy parce que xam tamit nga nekk xale bu ndaw war a dugg ci sa avenir sa àdduna tey jii ñu yàqal la ko mais tey imaginel ñu ne woon ku rey nit ñu rey la donc pour man kenn dootul rey parce que yàlla loolu la njëkk a wax ku rey nit te tey ko ñu rey la bu fekkee da nga ko jàmbam dee yow buñ la jàppee dañ la war a jàmba nga dee mais xale yu jigéen yu ndaw yi tey jii ñu yàqal leen seen avenir viol bi pour man daal état war na si mën a jël ay sanctionné bu baax a baax voilà. lan nga xalaat ne état su ko appliqué woon loolu dañ fi. waaw xam nga léegi dëkk bi li ko yàq mooy da ngay violer et que mu nekk ay affaire famille affaire mbokk léegi tey jii nii mbokk yi dañuy gisante seen biir pour naxasal pour ñu bàyyi mu sedd mais loolu nag laa yaakaar ne war na mën a jeex donc muy sa rakkalaak sa kii nii léegi bu ñu xool ka ni léegi mbokk la da ngay gis ka ni kii doomu jàmbur la te mi ngi war a am avenir ëllëg donc tey état bi war na jël mesure boo xam ni teg benn peine bu diis boo violé mu dee benn 20 ans la sax benn 30 ans ñu dóor la ko rey nit moom soriwul ma ko boo reyee ñu rey la mu jeex loolu daal laa si xalaat waaw. en tant que grand frère lan ngay conseillé sa rakk yu jigéen yi ak góor yi nga xamante ne sax ñu ngi def lu ñaaw lool. waaw xam nga góor yombul waaye dëgg mën nga nekk góor kii nii mais góor yombul mais góor dëgg pour man boo amee soxna wala nga am par exemple copine nekkin bi gën a rafet mooy nga jàppe comme sa benn rakk bi nga bokkal rek bàyyi
nga di ko conseiller tey boo demoon ba muy gis ko ba muy dugg ci lu bon sax war nga ko mën a génne ci loolu di ko conseiller voilà pour man daal nag gars yi góor yàlla yi gën a jàppale xale jigéen tamit ñu gën a góorgóorlu gën a fonk seen bopp gën a takk seen sër bu baax a baax man daal. ñi koy def moom dañu leen a war a takk rey leen ko waa loolu mooy seen ñaawteef waaw loolu ñuy def xale yi du yoon. loolu mooy seen àtte nga ne. ñu jàpp leen takk leen rey leen loolu ak bandi yi ne si dëkk bi jàpp leen di rey agresseur ñu jàpp leen rey leen Sénégal njaay boobaa day dox. yow ñi koy def loo foog ne ñoom dañu àndul ak seen sago wala dañu dof wala ñoo ko tey. ñoo ko tey kay ndax loolu du fi benn yoon du fi benn yoon de du fi benn yoon de. léegi lan ngay conseillé sa mère yi sa moromu yaay yi ak ñi nga képp koo xam te ne am na doom loo koy conseillé pour mun a garder doomam. ñu téye seen doom yi rek ñu téye seen doom yi yar leen ni ñu leen war a yaree bu ñu leen yaree ni ñu leen war a yaree kenn du leen def loolu ndax nit du leen fekk seen kër di leen def loolu.